sha wa yakum ma yurid moom mooy ki nga xam ne mooy def la ko soob ndax lu tax zalika fadlullahi yu'ti man yasha yàlla mooy fekk foo xam ne dara nekk doon fa mu def fa ba loola ne fa gàññi moo doon fekk foo xam ne dara nga fa mu dal di ko raaf ba mu def ni dara nekkatul fa de yàlla mooy attekat bi nga xam ne bu attee la ko neex loola lay dogal te loola mooy la nga xam ne nii mooy daan ba wér laa ilaha illa allah alwaliyul hamid yàlla amul dendandoo mooy buur bi nga xam ne jaamu ko rekk moo ñuy jëriñ waaye moom mooy aji méngoo li nga xam ne nii mooy ak cant kon bu ñuy sant nañu sant yàlla bu ñuy bañ tamit nañu bañ ngir yàlla bu ñuy bëgg nañu bëgg ngir yàlla allahu akbar yàlla moomu mooy aji màgg maa saama saaimun wa aftara li feek mu ngi woo aji weer ji muy woor di dagg ñun du ñu dañ mukk di koy sant de allahu akbar kullu ma laa sabaahu iidin wa asfara moom mi nga xam ne saa yu waxee di melkati ci bés bu mel nii muy bésu korité wala ba set di bésu korité waaw ñun ñu ngi koy sant rek naan alhamdulillahi rabbil alamin allahu akbar moom mooy aji mag maa alalal muslimin wa kabbara feek julit baa ngi wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi ñun dañu dañ mukk di sant ki nga xam ne nii mooy sunu borom allahu akbar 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 walillahi alhamdu laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu alhamdulillah ñu ngi sant yàlla allazi saala ibadihi turuqal ibada wa yasara moom mi nga xam ne moo ñu yombalal mi nga xam ne mooy yoon yi ñu koy jaamoo indil ñu sayduna muhammad mu nekk tegtalukaay bi mu ne ko wa innaka laa tahdi ila siratillahi almustaqim dama laa yónni ci jaam yi ngir nga gindi leen waaye wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamina dama laa yónni ci jaam yi ngir nga nekk yéen maa nekkoon ci ñoom de waaye wa maa arsalnaaka illa kaafatan lin naasi maa la yónni ci jaam yi ngir nga sowe leen yow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu loolu si ak jàppandal alhamdu lahul hamdu ala niamihi allati laa tuhaddu wala tuhsa wala xul fadl ala ihsanihi wa buqalahu an yashkura yàlla moomu mooy ki nga xam ne moo yeeyoo ñu koy sant ci xiiwal yu rëy yi ñu defal nga xam ne kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk ndax bari waayam ak barkeelam moom mooy ki nga xam ne mooy borom génneel ci ak rafetalam kon nag jaatu na ñu koy sant saa su ne di astaghfar lu ñu ci mën nañ ko def allahu akbar lu ñu ci mën nañ ko def laa ilaha illallah lu ñu ci mën nañ ko def ñu ngi jéggulu ya rek de